أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bayre la waaye nag muy secret mag di secret bayre bu yéeme boo xam ne ku yàlla dimbale ba nga am pas-pasu def ko li ma lay xamal mooy bala nga koy def kon na nga wut kaaraange bu baax ndax bayre bu doy war la teew nañu ci biir vidéo bi incha allah ñu leeral ko di la wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal fii yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nu mu gën a yaatu rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew da bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 mbokk yi nga xam ne dañuy too garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku siitoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 xanaa ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi di musxam làmboo na ko garab gi dafay yokk kàttan bu baax dafay yokk mànni bu baax dafay dundal walax njaan da garab gi amul benn ngaañ bu ci nekk képp ku si tewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 mbokk yi tey secret bi ñu fas yéene partage ak yéen muy sooratu Sams di saar wu tedd boo ko bëggee jëfandikoo comme bayre da ngay wut xalima da ngay jël sooratu Sams yi xaddatu aaya yi ci nekk maanaam aaya bu si nekk da nga koy binde benn xalima ba saar wi lépp jeex boo noppee nga jël dammi xalima ya nga dammu cat yi yëpp boo ko demee nga lakk ko bam nekk dóom nga jël saafara si jàmb ko jël dóomu xalima yooyu nga def ci wut tuuti lem nga def ko ci sangoo ko mbokk yi bayra bu doy waar a ngi nii bayra bu yéeme ngi nii képp ku yàlla dimbale ba nga def ko kenn mënu laa tee am bayra incha allah rabbi waaye nag ñu ngi digal bala kay kenn def képp ku am pas-pasu def ko bala nga koy def na nga wut kaaraange bu baax xam naa kon lii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf